bismillah kon ñu fàttali na ba tey rek ñu ngi dellu ci suñu jotaayu tafsirul quran comme ni ñu ko baaxoo def jamono bu nekk rek ci waxtu wi incha allahu taala bu ko defee ñu ngi yemoon ci suñu jotaay bu mujj ci téeméeru aaya ak fanweer ak ñett muy 132 war a tàmbalee ci tilka ummatun xad xalat laha ma kazabat wa lakum ma kazabtum wala tusaluna amma kaanu yamalun suñ boroom subhanahu wa taala ci aaya yi ñu génn mu doon jeexale ñun fi Yaqub doon dénk ay njabootam naan leen lan ngeen nar a jaamu sama ginnaaw dañ ko doon wax ne ko li nga doon jaamu rek say baay ak say maam doon ko jaamu loolu rek la ñuy jaamu te mooy jenn yàlla rek te mooy yàlla asamaan muy wax ne tilka ñooñu umma lañu xeet lañu woo xam ne qad xalat wéy na laxaa ñeel leen maa kazabat lañu fàggu baay yooyu ak maam yooyu kat ñu fi doon dund lañ ba dem wéy nañu ak seeni jëf te seeni jëf kat ñoom rekk la ñeel wala kum yéen ñii fi des di dund nag la leen ñeel nee na maa kazabtum mooy li ngeen fàggu rek seeni jëf rek yéen it mooy li leen ñeel wala tusaloona duñu leen laaj amma ci la nga xam ne kaanoo nekkoon nañ ñoom ña leen jiitu yaamaloona doon ko jëf déggal loolu suñ borom mi ngi leen di wan ne moom loolu nag dafay valable ci ñëpp rek xeet wu nekk rek xeet wa leen jiitu woon te meññi leen waruñoo gàtt xel ba bëgg a jël gifi ñooña rek daal di ciy basé wu jàpp ne ñoom war nañoo toog ci misaal am ñoo xam ne seeni maam nekkoon nañ fi di jaamu yàlla ak sàbbaal yàlla di def lu baax ba jóge fi seeni sët digg rek daan ne suñ jëfi maam yooyu doy na sëkk ngir ñu mucc ëllëg ndax suñuy maam ñoom ñoo fi def lii ak lii ak lii te it ñoo fi defal yàlla lii ak lii ak lii te loola kat xaj nañ ci mën nañoo tàbbi ci biir loola déedéet alxuraan nee na qad xalat laha ma kazabat wa lakum ma kazabtum ñooñu koy dem nañu ak seeni jëf te seeni jëf ñoom la ñeel yéen it li ngeen jëf rek moom moo leen di ñeel kon kay jéem leen rek ngeen jëf seen jëfi bopp te xam ne duñu leen laaj mukk la ñooñee jëfoon ñoom ci seen bopp ba tey itam su fekkoon ne dafa am xeet woo xam ne ñoom it dañ fee nekk te seeni maam nekkoon fi di def lu bon ak wax lu bon ba jóge fi lu tax mukk rek ñu war a tiit war a jàpp ne yàlla daf leen di àtte ci seen jëfi maam yooya déedéet seen maam yooya kay ñoom it dem nañ ak seen jëfi ñaaw te seen jëfi ñaaw yooyu ñoom rek la ñeel waaye yéen moom bu ngeen jëfee lu baax rek xam leen ne lu baax rek ngeen am duñ jël mukk seen jëf yooya di leen ko teg yéen kay wala kum maa kazzabtum li ngeen jëf rek ngeen am jëpp jëf ju ñaaw joo xam ne seen maam yooyu dañ ko jëfoon duñ leen ko laaj jàpp ne yéen a war a lijjanti loolu wala yéen lañ ko war a gàll déedéet wala tusaloona duñu leen laaj amma ci lépp loo xam ne kaanoo nekkoon nañ yaamaloon doon ko jëf buñ fi jëfoon safaan kenn du leen ko togg ndax wala taziru waziratun wisra uxra waaw waaye nag buñ fi jëfoon lu baax it du tax ñu jël lu baax loole rek sëf leen ko seen lu baax loole nam leen mën a jariñe mooy rek ngeen roy leen ci xam ne defoon nañ lu baax ngeen def lu baax sun borom subhanahu wa taala jàll di nettali rek ba tey yahood yi ak seenug texet ak nasaraan yi ñoom it ak seenug texet ñoom jàpp nañ ne daal ñoom ñooy xariti yàlla di doomi yàlla comme nañ ko waxe woon nahnu abnaullahi wa ahibbaahu ñoo xam ne nasaraan yi jàpp nañ ñooy doomi yàlla di xaritam yahood yi jàpp ne ñoom it daal ñooy doomi yàlla tey xaritam ndax yahood yi Uzayru ca lañu sukkandiku nasaraan yi sukkandiku ca ka nga xam ne moom mooy Isa alayhi salaatu wasalaam ba tax na waqaaloo dañoo wax ne koonoo nekk leen hóodan di ay yahood kon day taxata doo ngeen jub aw nasaara wala nasaraan yi ñoom it taxaw ne nekk leen nasaara di ay nasaraan taxata doo kon ngeen jub wax la boo xam ne ñoom ñëpp a ko bokk wax yahood yi dañ ne bu ngeen bëggee jub doon leen ay yahood jub gi kat mi ngi fi noonu koonoo hóodan tahtadu nasaraan yi déedéet koonoo nasaara tahtadu bu ngeen bëggee jub nekk leen nasaraan ndax njub gi ngi fi noonu
kon loolu mooy wax ji koonu hudan aw nasara ñoom ñaari ñëpp a ko wax nasaraan dañ ne ku bëgg a baax tàbbil fi noonu yahud ne déedéet ku bëgg a baax kay fi noonu lay ne sun borom nag wax yonent bi ne ko xul nee leen bal déedéet millata ibrahim yoonu ibrahim kay mooy yoonu njub xanifan mooy ku sell ak njullit te wa maa kaane nekkul minal mushrikiin di bokk ci way bokkaale ñi bal millata ibrahima xanifan wa maa kaane minal mushrikiin sun borom daal di àtte nag seen diggante ci suuratu Ali Imran bam ne maa kaana ibrahim yahudiyan wala nasraniyan ibrahim day nekkul yahud nekkul nasaraan walakin kaana xanifan musliman wa ma kaana min al musrikin day rek ku sell ak njullitam te rafetal ko te sori lool ñuy bokkaale ak yàlla kon ibrahima mooy royte fii nit di jaar jub kay mooy millata ibrahim xanifan wa ma kaana min al musrikin da waxoon na ci ginnaaw léegi ne yàlla def na ko imam ñëw ne ko def naa la nga nekk imam kon kooku mooy royte kon du caaginu nekk ab yahud mooy tax a jub du caaginu nekk nasaraan mooy tax a jub ndax ibrahima nekkul ca yoon yooya te yoon wa ibrahima nekk mooy yoonu njub ibrahima nekkul ca yahud ya nekkul ca nasaraan ya nekkul ci seeni yoon ma kaana ibrahima yahudiyan wala nasraniyan walakin kaana hanifan musliman wa ma kaana min al musrikin te it ña nga xam ne ñoo yàlloo yoonu ibrahim woowu nga xam ne mooy yoonu njubitam mooy ña jamononte woon ak ibrahim te gëm ko te ànd ak moom ginnaaw ba yenente bii nga xam ne yàllaa ko yónni mu ñëw ginnaawam te yàlla jaarloo ko ci yoonu ibrahim mu jaar ci ak ñi ko gëm te ànd ak moom ndax moo suñ borooma ne ko toppal yoonu ibrahim wa tabi millata ibrahima kon nag moom moomu jaar ci yoonu ibrahim ak ku ko gëm te ànd ak moom ñooy ñi gën a yàlloo ibrahim inna awla nnaasi bi ibrahima lallazina tabao la ci jiitu mooy ña ko toppoon wa hada nabi ak yonente bii nga xam ne yàlla daf koo jaarloo ci yonenteem ci aw yoonam tam jaar ci wallazina amanu ak ñi nga xam ne dañoo gëm te ànd ak moom wallahu waliyul muminin moo tax ma ne bal millata ibrahima hanifan wa ma kaana min al musrikin daane yéen julli ñi yéen moom wax leen lii rek yéen julli ji yéen bu leen sax maanaam weddante ñoom bu mu leen yóbbu yéen ci ngeen weddi lu wut waaye yéen julli ñi yéen moom na ngeen wax lii may bëgg a wax mooy xoolu na ngeen wax rek ne nun day amanna billahi gëm nañu yàlla wa ma unzila ilayna ak it li yàlla wàcce fi nun muy alquran ak yonent bii mu ñu booleel waaye nag wa ma unzila ila ibrahim gëm nañu itam da yàlla wàcce woon ci sun maam ibrahim wa ismaila ak ismail wa ishaqa ak ishaq wa yaquba ak yaqub wal asbaati ak sadiya mooy fukki giiri ak ñaar yam nañ wax ci suratul baqara ci kaw ñun day gëm nañu li yàlla wàccee fi nun muy suñu yonente ak alquran gëm nañu itam yonent yàlla ibrahim nangu ne yàllaa ko yónni woon ak ismail doomam ak ishaqa doomam ak yaquba mi nga xam ne sutub ibrahim la te ishaqa jur ko wal asbaata ba ci sax seen sët yi ñëwoon seen ginnaaw nekkoon fukki giir ak ñaar wa ma utiya muusa wa isa ba ci sax li yonent yàlla muusa andi woon muy tawraat gëm nañu ko li yonent yàlla isa andi muy injil ba tey gëm nañ ko wa maag lépp loo xam ne sax utiya nabiyun yàlla joxoon na ko ay yonent ci kaw suñu jaaroon fi min rabbihim te ñu bawoo ci seen borom ñoom ñëpp gëm nañu leen nun day laa nu farriqu bayna ahadin duñu tàqale diggante kenn ci yonent yooyu minhum ci ñoom duñu tàqale benn yonent ak morom ja ñoom ñëpp lañu gëm te nangu ne yàlla leen yónni woon wa nahnu nun nag muslimoona way jébbal suñu bopp lañ laxoo ñeel yàlla wa nahnu lahu muslimoon ñu jébbal suñu bopp yàlla lañ loolu moo gën a mat loolu moo méngoonteeg aaya ba mu wax ca kanam ne amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal muminun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu ila axiri aaya
mooy lii nga xam ne moom la yàlla wax loo jullit ñi léegi nag fa in amano bu ñu gëmee bi mislima ci kem li nga xam ne amantum moom ngeen gëm bii ci moom kon faqad ihtadaw jub nañ suñ nangoo gëm li ngeen gëm rek daal di yem ak yéen daal di nekk ñu jub waaye wa in tawalaw bu ñu dëddoo nag fa innama hum wér na ñoom kon fii shiqaaqin nekk nañ ci ŋaayoo mais ci xuloo ŋaayoo képp la ñu nekk su boobaa waaye nekkuñ ci dëgg waaye su boobaa it yéen julli ñi dala leen seen xel xam ne yàlla dana leen fegal seenu ay fa sa yakfikahumullah mooy yàlla dana leen fegal seenu ay wallahu yàlla as-samihu mooy aji dégg lépp lu ñu wax al alim mooy aji xam lépp lu ñu jëf lépp loo xam ne jëf nañ ko dana tàbb ci gis-gisu suñ boroom lu ñu waxit dana tàbb ci dégg-déggam yàlla mooy samihul alim loo wax dégg na ko te itam loo jëf xam na ko suñ boroom subhanahu wa taala jàll di wax ne sibqatullahi cuubum yàlla de muy am cuub dëgg-dëgg waaw waman ana kan ahsanu moo gën a rafet ak cuub minallahi ci yàlla sibqatan ci ak cuub waman ahsanu minallahi sibqa wa nahnu nun day aabiduuna way jaamu lañ lahoo ñeel yàlla rek wa nahnu lu aabiduun tam mooy yàlla rek la ñuy jaamu yahudi dañoo amoon si ndox moo xam ne kuñ ca masaan xooj ba seppi la rek dañ naan yow nag yaa ngi door a nag tàbbi ci diine ci dëgg-dëgg nag waaw mais ne daal moom léegi diine ci yaa ngi ciy door a bokk dëgg-dëgg nag yàlla di leen wan ne cuubum yàlla day moo gën a mat moo gën a rafet ana kan moo gën a rafet yàlla am cuub sib ko cuub de mooy nga jëloon ay yére yu weex cuub ko léegi mu daal di bula baa mu mel beneen couleur noonu lañ koy wax sibqatullahi nag suñ ko waxee mooy leeru yàlla ci jaam bi ki nga xam ne dafa suubu ci lislaam di julli dafa amee leer inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar buy zikkar tur yàlla dafa amee leer googu nag dafay cuub nit ki day tax mu daal di leer ci jëmmam ba boo ne koo jàkk rek xam ne kii leeru yàlla ngi ci moom nga xam ne kii suñ boroom sotti na ko ci ay leeram loo xam ne jox na ko ci ay meloom loolu la ñuy wax sibqatullahi ki gëm yàlla di jaamu yàlla di sàbbal yàlla day wuute lool ak ki gëmul yàlla jaamuwul yàlla sàbbalul yàlla sibqatullahi nag mooy jaama ko yàlla foo ne ko jàkkare xam ne kii am na lu yàlla def ci moom defe naa ne loolu nag muy am cuub dëgg-dëgg waaye du rek xooj li ci ndox nga tàbbi tooy xëpp génn taxaw ñu ne ca dëgg-dëgg nag moom tàbbi nga déedéet sibqatullahi cuubum yàlla mooy am cuub te nag waman anakan ahsanu moo gën a rafet minallahi ci yàlla sibqatan ci am cuub te cuubum yàlla rek mooy jaam yàlla ak sàbbal yàlla ba leeru ibaadaat yooyu nekk ci yow ba ku la gis xam ne yow mii jege nga sa boroom subhanahu wa taala ba ci nit ñi nga xam ne sax bokk nañu gëm ba dooni jullit sax ak ña ca farlu ci jaam yàlla ak sàbbal yàlla gis nga ne dañuy wuuteeg ña nga xam ne farlu yuñ ci wàllu googu wa nahnu lahu aabidoon nun nag yàlla rek la ñuy jaamu qul mu ne waxal yow Muhammad nee leen waaw léegi moom atu xaajuna na ndax da ngeen di dàggasante ñun fillaahi ci yàlla léegi daal li leen dese rek mooy dàggasante ñun ci yàlla atu xaajuna na fillah ndax da ngeen di dàggasante ñun ci yàlla waxu moom yàlla day rabbuna mooy sunu boroom wa rabbukum te mooy seen boroom da ngeen a nanguwul rek waaye moo ñu moom te itam moo leen moom te it wala naa ñeel nañu amalu naa suñu jëf wala kum ñeel na leen amalukum seeni jëf te neen li ngeen di jëf rek ngeen di am ëllëg ñu nit li ñu jëf rek la ñuy am wa nahnu nun day muxlisoon way sellal lañ lahoo ñeel yàlla wax ne léegi ci ginnaaw ne yàlla rek la ñuy jaamu mu tegaat ci ne yàlla rek la ñuy sellal itam jëm ci moom wa nahnu lahoo muxlisoon am taquluna wala boog dañuy na bëgg a dëgg rek ci seen wax ji bëgg a wax ne maanaam Ibrahima moom ak Ismaïl ak Yaqub ak asbaat ya dañu ne bëgg a wax ne daal ñoom ay yahuud lañu woon wala ñu nekki nasaraan moo tax ne am taquluna ndax da ngeen di wax naan inna Ibrahima laka Ibrahim
wa ismail ak ismail wa ishaq ak ishaq wa yaqub ak yaqub wal asbaati ak sëdiya ndax da ngeen a bëgg wax ne ñoom daal kaanoo nekkoon nañ huudan di ay yahud yéen nasaraan yi ndax da ngeen a bëgg wax ne ñooñu dañoo nekkoon nasaara di ay nasaraan loolu mooy kaanoo huudan aw nasaara ñoom ñëpp ñoo wax loolu yahud yi dañoo bëgg a wax ne ñooñu ay yahud la ñu woon nasaraan yi ñoom it bëgg a wax ne ñooñu ay nasaraan la ñu woon mooy leen ndax loolu da ngeen ci am firnde xul nee leen a antum ndax yéen aalamu yéen a gën a xam amillahu wala yàlla gën a xam ndax yéen a gën a xam ba mën a xam ne ibrahim ismail ishaq yaqub ak asbaade muy séddiya ndax yéen a gën a xam bay wax ne ay yahud lañ wala yéen nasaraan yi ngeen naan ay nasaraan lañ am yàlla moom moo leen gën a xam a antum ndax yéen aalamu da ngeen a gën a xam amillah wala yàlla moom moo gën a xam te ci dëgg-dëgg yàlla moom mooy ki gën a xam te li yàlla wax rek mooy dëgg maa kaana ibrahima yahudiyan wala nasraniyan walakin kaana hanifan musliman ku sell ak njudil la woon waaye du woon yahud bu topp ci pas-pasu yahud wala muy nasaraan bu jaar ci pas-pasu nasaraan déedéet wa man ana kan azlamu moo gën a mën a tooñ mi man ci kii nga xam ne katama day nëbb shahadatan seede ana kan moo gën a mën a tooñ kuy nëbbu seede seede boo xam ne indahu nekk na fa moom minallahi te bawoo fi yàlla ana kan moo gën a mën a tooñ kuy nëbbu seede yéen jàng ngeen seen téere yi yéen yahoodi ci tawraat xam la ci nekk ak la ci yàlla wax ci dikku yonente bi mu doon koo xam ne bi mu ñëwee yéen a waroon a bokk ci njëkk ña ko war a njëkk seede ndax xam nga ngeen ko xamoon mu defoon fàng ci seen téere ngeen xam ne kuy dikk la séedeetu leen ko taxaw di ko weddi yéen nasaraan yi yéen it ana kan moo gën a mën a tooñ ci koo xam ne day nëbbu seede yéen nasaraan yi yéen it dikkub rasulillahi gi mi ngi leer nañ ñi ci tawraat ci injil ba yàlla egg xappati tudd turam ahmad Isa ne leen woon dana dikk ci sama ginnaaw yéen it ngeen waroon doon ñi ko njëkk seede taxaw di ko wan ginnaaw yéen moom ana kan moo leen gën a mën a tooñ da leen wóor na de wamallahu déet yàlla bi xaafilin muy ku sàggane amma ci li nga xam ne taamaloon yéen a ngi koy jëf da leen wóor ne seeni jëf yàlla sàgganewu ci lenn lépp lu ngeen jëf rek xam na ko dafa yàkkamtiwul rek daal di daanele rek li nga xam ne moom la daanele woon ci ginnaaw muy tilka ummatun qad xalat laha ma kazabat wa lakum ma kazabtum wala tusaluna amma kaanu yaamaloon mooy tilka ñooñu kat ummatun xeet lañu woo xam ne qad xalat wéy na te it laha ñeen leen ma kasabat la ñu fàggu yéen ñii nag wala kum ñeen leen ma kazabtum lu ngeen fàggu wala tusaluna te duñu leen laaj amma ca la nga xam ne ñoom kaanoo nekkoon nañ yaamaloon doon ko jëf yéen daal yéen ngeen ak seen waa jamono lu ngeen jëf ci lu baax rek la leen yàlla di fay lu ngeen jëf ci safaan it yéen la ko yàllay topp waaye du leen àtte ci seen maam yi leen jiitu woon bu fekkee seen maam yi leen jiitu woon dañoo jëfoon jëf ju baax jëf jooñu ñoom la ñeel leen rek ngeen ca mën a jariñoo mooy xam jëf ju baax ja ak roy leen ca su fekkee dañoo jëfoon jëf ju safaanu loola it ñoom la ñeel leen rek ngeen ci mën a jariñoo mooy xam lu bon loola te moytu ko waaye yàlla du leen àtte ci seen jëfi maam yu baaxoon ngir loola doy leen ba du ngeen jëf-jëf ju baax yàlla du leen àtte it ci seen jëfi maam yu fi jëfoon jëf ju ñaaw ba jël jëf jooju di ko teg ci seen kaw ndax wala taziru waasiratun wisra uxra kon walakum ñeen leen maa kazzabtum li ngeen fàggu yéen waaye wala tusaluna duñu leen laaj nag xam maa ca la nga xam ne kaanoo nekkoon nañ yaamoon na doon ko jëf kon it insha allahu taala ñu taxaw na foofu bu ñu dellusiwaatee gën ko topp insha allah